abonné leen waa Mame Ndiaye Savon partagé leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte xaalis bu bëri ma fay joué théâtre maa ngi ñoom Ndeye Ndiaye ñu ngi war a eggari sax série bi maa ngi ñoom Ndeye Ndiaye Thiès sama xarit la moom dafa maa bëgg ñuy joué théâtre bi ñuy joué théâtre léegi mosu faa fekk Karara mi ngi fi Paris léegi Ndeye Ndiaye ne ma kii nii kii ci photo bi ak kii ah boobu moom Doro Gueye ñu ngi leen def photo foofu ñu ne kii moom xaw ma lan fi ñuy joué théâtre kii mooy jëkkër ji booba xamuma leen sax man xamuma kenn léegi nag Karara mosuma ko faa fekk benn jour ma ñëw fekk ko fa mu nuyu ma Mame Ndiaye ça va comment tu vas ça va très bien ça va ma ne ko ça va mu daal di may nuyu ñu am ci ëllëg sa ma ñëw fekk ko fa mu dikkale Karara dikkale ma ñëw di ko nuyu mu ne ma ça va kii nii lay nuyoo nii ci ëllëg sa ma fekkaat ko mu ne ça va ma ne ça va ma ñëw ci ëllëg sa romb ko fi Ndeye Ndiaye Kees ñëw woo ma ne ma Mame Ndiaye ma ne ko ah mu ne ma tey nuyu woo Karara mu ngi si biir néeg ba lu ko ma ne ko nuyu ma ko Ndeye Ndiaye ne ma ah yow mën ngaa ñëw kër jàmbur Ndeye Ndiaye Kees daan ne ma waaye yow Mame Ndiaye Savon yow neex nga de ma ne ko lu tax nga ne ma damaa neex mu ne ma yow nga ñëw kër jàmbur kii moom kër gi moom itam pour xaw ma seen kii bi nu mu tudd nga ñëw ni doo ko nuyu ah loolu moom bu ko def wax ko dëgg yàlla man Ndeye Ndiaye moom ma fi dara dañ maa jël comme ni ñu la jëlee waaye boo ñëwee dee ko nuyu dégg nga ma ne ko Ndeye Ndiaye mu ne ma ne ko kii dafa soof bëri tiitar fa mel ni moo gën nit ñi bu leen rombee du la nii Ndeye Ndiaye ne ma nit ku baax la kii ak a baax Ndeye Ndiaye Thiès daal ne ma kii nit ku baax la kii ak a baax pour ngeen wan ni man fu ma dem rek man fu ma dem rek jaay ma Seex Rafa Mame Ndiaye ci loo ne ma tàppante yow man noonu laa dof laa man dama bëgg ambiance léegi Karara daa am nag ñetti xale jigéen yu muy àndal ñetti xale jigéen bu ñu rombee dañ may biiju ndax seen patron ma classe yi ma jël leen ñun ñëpp dank ba ñu ron ma sànni leen ne le su ma ñëwee ci kër gi dama naan Karara ça va mu ne ça va Mame Ndiaye ma def sama yoon duma fa naan ndox indi sama glacière indi sama lépp lu ma soxla duma leen laalal ba pare di fa jouer théâtre xam nga ni sikk mënta weesu lool pour te dire pour sénégalais yi xam ne man àdduna maa ci gën a sikk maa dàq xulloo ci àdduna mën naa tongoog yow mais duma jàpp mer damaa baax Karara yëgul ni dañoo xulloo dama xulloo woon ak Karara këram laa doon jouer théâtre mu bëri titre bu ñëwee di def ay yëf ma classé ko loolu laa leen di nettali ngeen ree ba saw nakate Karara xamul ni dañoo xulloo daal moom daal mu gis ma rek di ma fóon di ma kott Mame Ndiaye te dama xulloo woon ak ma maa sikk ay man maa sikk dama sikk de mais moo ma tooñoon tàppate leen ma nettali leen moo ma jëloon théâtre kër Karara daal bu ñëw boo ñëwee muy def ay yëf dina def ay yëf di ma def ay yëf barki Seydina Muhammad ma ñëwee ci kër ga nuyu ko fas sama kanam kalaase ko ndekete moom xam naa ne yëgul ni sax dama xam nga moo tax gis nga nit di nga xulloog moom te du ko yëg loolu ma daloon sama diggante Karara daal mu gis ma démb rek Mame Ndiaye daw kaf ak man reetaan nag man Viviane di ma way mu ñëw jàpp sama loxo man si erreur rek laa dëkk ñu mu bëri dama xuloo ñoom yëguñu sax dama xuloo man dama mën a defante man damay xuloo yow te yow doo ko xam ba pare su may seetaan sa TikTok su ma rombee ba gis ne dama lay tiipatu ba pare man su ma xuloowee yow ba ci biir téléphone sax damay xuloo ak yëpp te du ngeen ko bàyyi xel barki Seydina Muhammad ma xuloo Karara suñuy wax Karara ay waxam duma ci wax du may direct du ma tudd Karara sama yoon nekkul ci Karara lu ñu wax ma ne sama yoon newul ci Karara yaa ngi dégg moom xam naa ne yëgul ni sax dama koo bàyyi ma dama ko bàyyi woon de bu ma toogee fu ñuy waxee Karara ma ne leen bàyyi leen ma kooku fa bëri tiitar ndakate noonu la mel taat buy tàkk kay sama maam yàlla na yàlla yërëm ko te xaree ko àjjanay fil daw si waaye sama maam li ma wax lépp naan ma taat buy tàkk kenn mënu koo solol tubay ndakate sama maam waxam yii bu deewee laa ko yëg naan taat buy ni la ma daan wayal
taat buy tàkk kenn mënu koo solal tubay taat buy tàkk nee na man maay taat buy tàkk ku ne laay joteel moo tax yéen sénégalais yi da ngeen Mame Ndiaye comment tu vas waa très bien ma xam ne kii nii la mel nit ñi mu mel mënoo koo dindi ci moom Viviane di ma way kalaalaa ñëw jàpp sama loxo yóbbu ma ci Viviane di ma tàcc pour ma fecc nit ku baax la daal wax fa dëgg yàlla xëy na man maa amul woon kii bu baax esprit bu baax waaye moom ba pare ak xaritam ba ñëw na sax nuyu ma xaritam yooyu noonu doon na ba pare xaritam yi ñoo ko doon ruux xaritam yi bu ma rombee tamit di ma def yi ay sew ci kër ga di ma wan ne plein patron ngay tong wax xaritam bi tamit dem ñëw na Mame Ndiaye ça va comment tu vas ma ne ko xam nga ñoom nee nañ ay tubaab lañ ça va comment tu vas mais nit ku baax la franchement nit ku baax la man nag lii laa jote woon ak yow xam naa sax nag yëgoo ko waaye ndax man musuma ko wax kenn musuma xool internet bi musuma xool nettali waaye tey nettali naa ko waaw man lu yàgg samay wax du guddee àll samay wax moom du fanaan àll mën naa guddee waaye du fanaan lii moo taxoon ma xulloog yow su ma toogee ci fenn ñu ne Karara ma jug dem suñ ñee Karara duma wax say wax parce que ku ma wax dama naan la bàyyil ma kooku daa foog ni moo gën nit ñi lii laa doon wax de wax fa dëgg yàlla nag man moom aw ma ak yéen na boobu lii moom laa doon wax sama diggante Karara dañoo xuloo woon waaye ndekete moom yëgul xuloo bi man maa yëgul xuloo bi su ma ko rombee di ko xel su ma ko rombee muy def laka ni muy doxee ci laka daay ma noonu lay nuyoo nit ñi noonu la mel naturellement noonu la mel de noonu la mel laka daay nan boobu nu mu leen di nuy rombee naan laka daay man noonu la mel mais premier jour bi ñu njëkk gisee moom tu es gentil dafa maa fekk di ma nuyu ça va waaye deuxième jour bi Karara mel ni ku màcc ñëw romb nit ñi vif ci foofu di def ay yëf ma classé ko Karara yow ma dama xuloo woon ak yow xam naa yëgoo ko moo tax ma ko doon nettali fii pour nit ñi wax la ko xam naa di nga seetaan dagg-dagg yi ndax xam naa ni yeewoo goo leen waaye man dama xuloo woon ak yow de ma xuloo woon ak yow buñ nee Viviane de ndeysaan Karara ak a bëgg Viviane te damaa bëgg Viviane ma xellu ki ko wax fa dëgg yàlla ma xuloo woon ak yow xam naa yëgoo ko mais dama xuloo woon ak yow wax naa ko fii pour nga xam ko Ndeye Ndiaye kees xam nañ dañoo xuloo woon Ndeye Ndiaye di ma xit ci yow Ndeye Ndiaye daal lu xew mu ne Mame Ndiaye Karara dafa baax ba ngénte Ndeye Ndiaye ndeysaan mu ñëw taxawu Ndeye Ndiaye ah Ndeye Ndiaye naan ma ne ko yow gis naa fi sa patron bi mu ne Mame Ndiaye rek leel kii dafa baax de Ndeye Ndiaye ndeysaan moom it nit ku baax la parce que tey nit mën nga liggéey ak moom am na benn jour sa Alsaan jëkkëram la ma jox Alsaan jëkkëram daal di jël téléphone bi ma expliqué Alsaan ne non affaire jigéen la non Mame Ndiaye bul def loolu pourtant nit ku baax la soxna si nit ku baax la affaire jigéen la rek yaa ma gën a xam ñëwul nga eggali donc yow nit ku baax nga Alsaan jëkkëru Ndeye Ndiaye léegi nag bakkan war nga ne jaajëf borom Touba ku am bakkan war nga ne jaajëf borom Touba waaye ku yor téléphone xam nga Mame Ndiaye Savon soit dalay neex soit du la neex mais nit ñi dañ lay xam ba pare gis la di def seen réalité yow nit boo ko xamee nga gis ko ngeen gis ko mu nuyu la ne ko ça va apprécier ko pas apprécier même am na nit ñoo xam ne mënuñu apprécier am na nit ñoo xam ne mënuñu apprécier mënuñu souhaiter nit mënuñu bëgg nit. Alaaji da baax comment tu vas? J'étais parti à la mer, moi j'étais parti prendre un bain. ay vif ma xuloo moom ne kii dafay tuutal nit ñi faale wuy nit ñi
ndaxate moom xulloo naa moom yëgu ko. waaw. xulloo bi moom musu ay waay waru woon wat kumba fu tooñ na ma kumba dara nekkul ci karawam bi dara newul ci karam mais fu li mu def xaji nii c'est pas possible. Kumba kii nga ne biiru dama. waaw. kumba ëmbul kii dafa jaas. ma jaaxle man. boobu. yow sa téléphone bi jox nga ko Awa. Awa jël na bosam jox ko kii. léeg-léeg sotteeku. na ko sotti jox ko. dama kaa sotti ba pare rek ma jox ko kii bu yóbbu ko. yow sa bopp bi lan moo ci ne. dama koy afro ak kase. defal ni. naa ba taxañ. yaa ngi yu. Fatou yow jarul ngay alphuwaale. waaw nañ demaale. moom yéen ñooy ànd ak Jalle keneen mooy ñëw remplacer ko. am. damay dem afro fii yeneen. kon am naa. yor am nga. naa waaw. fan non non alphuwaal kii moo dàq alphuwaal. léegi dama fi du def dara man moo may appal su ma paree fa laay dem. kànja. soo paree boo leen paree yéen ñettay àndandoo dégg añ naa suppu kanja bu neex. laa ilaaha illa suppu kanja bu saf doo añ. wala je mange pas de suppu kanja. man je mange tous. tey avec je rentrais à Mbour. Ouais. C'était déjà confirmé. Tu pars aujourd'hui ou demain? non Saturday. Saturday night. waay. Ah, ça fera l'occasion. Il y a les concurrents qui sont là-bas. joxal ma papa xaabaan. Il y a les concurrents qui sont là-bas. non. Bon. moi je j'aime pas il y a concurrent là. moi j'aime pas. Why not? parce que moi nu ñu koy waxee ragal nu ñu koy waxee. je crie je prie. je peur. J'ai peur. j'ai peur à concurrent. moi j'aime pas de concurrent j'ai peur à concurrent. tëjal ma yaa ngi dégg. léegi nag sama xulloo Karara nii la demee woon waa donc kon yéen xanaa man ku ma xulloo du la saf man li ma leen di wax chaque jour amul kuy taxaw si àddina ne xamuma Mame Ndiaye soit dangay xam Mame Ndiaye du la neex parce que dafa bëri wax mais yow doo am ku gën a gentil Mame Ndiaye soit dangay gis Mame Ndiaye comportement am neexu la soit de vivre bi Mame Ndiaye di dund neexu la mu lan ko na ko maye joie de vivre bi Mame Ndiaye di dund yow neexu la soit loolu rek moo mën a am mais donc li ngay wax naan Mame Ndiaye Savon xawma ko man Pikine laa dëkk man am naa priorité dem dëkk Almadi am naa priorité dem dëkk Dakar parce que c'est majeur vacciné sama papa du ma tere sama yaay du ma tere ndax sama appartement bi may fanaan man dongu maa fa dëkk sama doom sax dëkku fa sama yaay dëkku fa samay doom dëkkuñu fa man dongu maa dëkk yaa ngi dégg donc su ma bëggoon a dem man dem loué ji appartement Almadi wala Ouest Foire wala Nord Foire wala Foukalmi yooyu noonu suba xaalis moo koy joxe yàlla teral na ma dem dëkk fa mais man dama simple man Pikine gii ma dëkk juddoo fi yaroo fii laa dëkk. mais boo demoon dëkk am na dañuy sonn dafa ñuy réeré guddi. foo leen réeree guddi ngeen wuti loo leen réeree ndax xam naa ne ngeen ma fekk Almadi. may kon dina la rey de. may ga na leen rey. 32 000 buy paa di ngeen ko amel 50 000 sama yoon nekkul ci yéen dama bëgg yaa ngi dégg mais man yooyu nit ñi di xëccuma ko man donc xam nga nit bu ma la man xam nga la laa bëgg man Cheikh Rafal rek nga man nee naa leen Cheikh Rafal rek aboori jaar la ma nit mën a jaay. man Cheikh Rafal rek aboori jaar la ma nit mën a jaay yi metti yëpp daj naa ko ëmm naa am naa doom xotti nañ ma ñaw nañ ma opéré nañ ma yaa tout ça def nañ ma lépp kon donc xam nga nit lan la ma mën a jaay Alaaji da baax Cheikh Rafal aboori jaar waaye suppu kànja bee neex te di tax dama teg rek mu dem dama jooy bi ma lekkee suppu kànja man loolu rek la ma nit mën a jaay ci àddina mu saf ma réew ma beewu ma fuyu ma te bu ma neexoon réew nag su ma neexoon ma fuy su ma neexoon ma beew mais après ban importance la may amal ban importance man comme xale yi ñii ñuy def ni coko caka ci pii mi man ay ree lañ may def léeg-léeg nga gis xale boo xam ne yoru dërëm buy tiit di dee
waaye foo ko fekk mi ngi naan coko coko loolu noonu dafa nekk loo xam ne ñun sénégalais dañ koo war a bàyyi loolu ñun dañ koo war a bàyyi dèjà Karara maa ngi ko mere moom xamul ni sax man dama ko mere parce que ci genre yu mel noonu la genre yu mel noonu barke Seydina Muhammad te donc nit gënu ko parce que démb dafa may accueillir di daw Mame Ndiaye xewu Viviane ñu tase la même chose ba pare mu bëgg Viviane di jàppale Viviane démb donc dama kontaan ci moom man dama kontaan ci Karara parce que nit ñi bu ñu ñëwee amuñu fu ñu toog xoolal dinañ waddal ventilo bi nit ñi bu ñu ñëwee amuñu fu ñu toog da ngay gis mu jug président di defar di kii nit ku baax la nit ku valeur la ku dee ak sa bàmmeel man donc même bu ma ko mënul woon xool sax dama doon wax loolu ci moom nit ku valeur la parce que fekk naa ko këram man fekk naa ko fi mu toog fekk naa ko këram nit ku valeur la nit ku am personnalité la te nit ku bëgg ay nawleem la tey man ñi ma ko gisoon mu doon àndal bi ñuy joué ba tey moom laa leen gisal ñuy àndal démb ñun ñëpp seen gan gi ñun ñëpp laa gis kon nga xam ne kii nitu valeur la nit ku baax la mais donc dafa am nit ñoo xam ni gaaw ñoo dugg nit mën na nekk ci genre nit boobu am na nit ñoo xam ni gaaw ñoo dugg nit am na nit ñoo xam ni duñu bàyyi xel nit kàlla macha allah ku ma fase dig ma baara suuf di damaa jekk jongo ma gàtt 1 mètre laa man 1 mètre laa barke yonent bi ñi ma fase dañuy jooyoo ba bërëw dama jekk xale laa alaaji da baax xale laa damaa mën a sol bisitier jàpp ma jongo ma jooy fase baay ba mu sol bisitier ba romb la. ah sama place préférée damaa waxoon sul la ak ombre. ba pare dolli naa ci bisitier. dolli nga ci bisitier ba pare da baax xam nga lan moo gën a neex ñi may fase buñ may fase tiset laay sol jaabante xulloo xam nga dama mën a xulloo jaabante samay tànk yu gàtt nga ne kii lu ma koy doyee ci
fekk trompé naa la danga may fase rek ma ñaw li ji bijoutier rek laay naw li man jongo ma di ñu fase rek ñawal bijoutier natt sa bopp danga may fase rek ma génn samay rondel damaa am ay kii dama am ay nomba baat damaa am nomba baat te damaa rëy la fii barki Serigne Touba jongo ma ju gàtt kenn du ko fase guddi dangay bàyyi ba naaj bi tàng ba mu sër guddi langet teppal nga xool waaye jongo ma jooy fase guddi xaaju guddi kooku dangay réer dangay Alzheimer changé wuñu dara jongo ma ji joo leen di fase dangay bàyyi ba naaj bi tàng ba ñu def daaguwaale ak xalam gu rëy ba taaj añ ba pare nga fase leen ba pare bu jongo ma boo koy fase bu mu sol garaam bu mu sol tiset bàyyi ko mu sol langet kii kay fase wuñ ko naaj bu tàng kii guddi lañ ko fase jongama la guddi lañ ko fase man lu ma la bëgg a takk midi nga def bijoutier maanaam xew midi xam nga mosoo ko gis ma jeeg faay 8 heures la ñay ñaan si dama jeeg dama mel ne xale buy bii égaat ba pare xool sama kii sama jekkaay ak sama kii ni ñu koy waxee sama feeling ci xale buy bii égaat laa ko teg xam nga xale buy bii égaat day réew danaan nii kon est-ce que du ma la woo po bàyyi ma woo la po jongo may kàddu ngéwél jongo may alaaji xabaan waaw jongo may kàddu ngéwél man bu ma simmee koo ku ma ne sàng ma nga sàng ma liw laay bañ dama jekk jongo ma gàtt 1 mètre laa ba pare xoolal samay rondere taxaw li xale yi ñàkk laa li xale yi bëgg laa am dew ma grand traveur defaruma samay fii ba pare sama fii daane nongu tubaarikàllaa mel ni mat laa dëddoo mën a yeetalaate boo ma fasee dangay jooy ba pare samay loxo sew ma mën a raayaate te da baax sama plat préféré mooy na raay la ba nga nelaw ma doog a nelaw danaa xamoo bu fàtte poudre amoo boobaa abaa nee na bu fàtte poudre mooy talk bi abaa nee na bu fàtte poudre damay puudaraate bi xabaar yow loolu ba dala rek poudre bi na xawaay am tuuti maa nga poudre ma waay kii awo sama mbéy la xam nga waxee amoon poudre daa manqué xanaa ko nga loolu te poudre yëpp a jeexal ba pare damaa bëgg nga poudre ma ba ma weex ba pare man booy sëyeeg man xam nga nu ma lay def dangay wàcc rek sangu ba set boo wàccee sangu ba set ànd ak daaguwaale ak xalam gu rëy laay laa xëy la laa ma daal di lay xëcc fompal la ba nga set tëddal la poudre sa loos bi poudre sa fépp solal la kalasoo jox la ti seen raay la nga nelaw lii laay sëyee moom poudre xabaa na ngi dee ci poudre ma rek ma yow xabaa yow daa xam ne képp koy takk buy sëy si di nga ko ne ndax am nga poudre bu la waxee nga ne ko dama am ay picc te poudre yi dafa bëri danga ma wutal poudre bébé et maman man moom laay poudre waaw noo xamee li da baax mooy bu baax bi bébé maman laay poudre xale laa bébé et maman damaa mën a defalaate dëddoo mat laa dëddoo dama koy dama ba pare mu xëy ba sang ba pare nga jël ma diw ma sama tànk yi fas ba pare xam nga jurgóot bu ñu nee jurgóot la nit ñi foog nga ci bakkan la ak ci nopp la man xam nga fa laa jurgóotee mooy tànk bi fii paxu tànk mu mag bi fa laa jurgóot ba nga nelaw su ma jurgóotee ba nga nelaw daal di xëcc jurgóot bi mu yéeg ba ci sa zone bi ma xaw a raayaale zone bi ne ko ndax yaa ngi nelaw xaw a yéegalaale jurgóot bi rek jurgóot bi yéeg ma dëpp la suba laa yónnee nga wala ma seet ba yow da bokk ko do ma ñaanal jàmm non damay jurgóot daate ba nga nelaw man koo fase rek barke yonent bi nañ la ñaanal fukki lixlaas ak juróom-ñaar wax la kulli naftin saa ay xatil mawti ba xat bu ñam dund dina ñam diyee ndax dundatoo surtout ma dugg càmmoñ man duma jurgóotee ginaar man naat laa yo nga neex naat mooy fi fee jurgóotu naat laay jurgóotee man jurgóotu naat laay jurgóotee xale laa dama mën ba pare tubaarkàlla xoolal ma defal la juróom fukki fer xam nga ñaata fer laa leen xoolal boo man su ma la gisee rek ngay seetaan nday jaay baat na yaa dindi naa uffeur sol bu di langet ba pare daal di def sër bu weex tàll bu am ay bët yu rëy ci mbir ak cambar rek ma ci mbiral la cambaral la nga ne la bala bi gaz ay waay Samba yow mi ma fase jooy nga ma wadd yaag say bokk ku li naftin saay xatin mawti bakkan bu ñëm dund dina ñam dee man mi samp kontaan naa man ak samay mbokk musoo samp sama mbokk yi kontaan nañ chaque jour ni moom tey la samedi dëgg la kaay
jonga may kàddu ngewel su ma summee koo ku ma ne sàng ma nga sàng ma waaw dafa sombre kii ma ko posal sama xarit bi kii nu mu tudd ay waay man ki ma posal damay fàtte turam te ak a baax moo ma jaay oto bi posal ma mariage bi waxuma ci sëyu ma man sama sëy dama koy jël élan parce que dama mën a sëy yow élan bi nga jël sama diggante yow élan bi dafa yow damaa mën a sëy da baax sëy dama koy jël élan mais xabaar loolu si su samp woo ma samp yow war nga bëgg a samp waale bu la neexee ñu sampandoo rek sampandoo que le meilleur gagne foo leen di gagné man samp woo leen ba ma samp dëgg barki Seydina Mohamed man xale yi man tubaarkàlla maasàllaa dëxin laa te mana laa damaa bëri tiga dege léegi loolu laa bëgg rek ngeen jël ko ñu challenge ko foofa nekk dëxin laa léegi xam na ngay def léegi chaque semaine léegi incha allah avant ngaa fay chaque semaine da ngay daal benn jour rek nga def affaire sëy dégg non non kii lu mu bëgg ay waxu sëy da ngay kii rek lu ku may xelal man kan laay xelal fu ma sëy tas yow kii ñi ngay jàpp tas naa tas moom ñi may xelal ñi ngi ci laaj bi ku tas yow maanaam ku am jabar yow amoo jabar bëgg a conseil ki am jabar loolu yow seytaane la wax fa dëgg yàlla l'essentiel daal xale yi man mana laa en tout cas daal te dëxin laa te bëri naa tiga dege guddi gu rëy mooy maga moo yëngal dëxin tubaarkàlla macha allah waaye dama ne leen man képp ku ma fase guddi nga ma fase te tubaarkàlla ku ma fase di nga ma baara sow bi ndax jonga may kàddu ngewel laa bu ma nee bu ma simmee ko ku ma ne sàng ma nga sàng ma liw laay bañ waaye tubaarkàlla fii ma toog nii di wax ak yéen dara lañ ma sàngee kuwet bu weex tàll bu am ñii man tal wax du am bal du tàq fetal du jóg waaye Viviane sa démb neex na da baax ma isa xaw ma lan maa ñaañ Viviane sama waa ji tubaarikàlla démb dëbb na réew mi ba mu mel ni suul ak bëccëg xaaral ma may ko xale yi rek mënta ñàkk Bluetooth mode. non Viviane sama waa ji tubaarikàlla ba pare dem leen Maam Njaay bul di jooy lan la ma way sax bul di jooy ma way na ma dem mooy bu rëy Viviane sama waa ji tubaarikàlla macha allah baax bari valeur am personnalité ba pare doom jaa nga gën a jekk Zeyna Ndour nga gën a jekk dama jooy jongo ma kàddu ngewel xam nga Viviane ku leen fase di leen baara sowdi laa ilaaha illallaah ñooñu liw la ñuy bañ dégg naa maamu Viviane taara ko rey sama waa ji démb waay bii dama cee jooy waaye démb bi muy way daf fekk ma feebar arbaa yow kaay il faut nga xaar fan yi